asiyati kayma taqud simamin lirrasi góor piir 100% kattan ñu bëri xam ko lool ràññee ko ba fasanteeg moom kóllëre ndax efficacité moo waral ñu nit ñu dem dugg ruq ñëwaat ngir gën a dooleel suñuy produit ñu bëri ñu ngi doon am mbégte ci 20 minutes yi ñu doon am léegi nag diñ ko gën a yokk maa la ko wax te nag bu leen am benn xel ñaar ci ni ngeen di jëfandikoo suñuy garab ndax nag lépp produit naturel la ñu defare ko lu ci mel ne petit cola buy jinjeex mboq bësi ak yu ni mel saytu ko nag ba lépp sell moo tax képp ku koy jëfandikoo lu la neex waxal du la neex doxel ci biir kër gi ndax nag fii yaa fi roi des arènes ñu tegal leen ci nag beneen bonus maa la ko wax muy yokkal ma bu dee sa cër dafa ndaw baa mu sew wala mu gàtt ma ne ñoo ngeeg sa saafara ñëwal essayer suñ produit bii di yokkal ma baa ngeen woo Rijal ci 77 943 06 88 résultat bi moom yaa koy waxal sa bopp yéen jigéen ñi nag kontaanoon ngeen ci ñoon waaye da ngeen gën a békk ndax tey moom indil nañ leen seen yëfi bopp muy jongama di produit naturel bu ngeen di diw seen yaram mu leen di jox forme bu doy waar da nga bëgg a am ay fèche génne say anse am ay sein yu rafet foo jaar ñépp naan la macha allah ma ne kay xool suñ produit naturel bii di jongama da nga xam ne wet di gis bokku ci yow mi amee estomac wala ulcère dépenser xaalis bu bëri di faju ma ni sa aajo faju na ñun rek ñoo yor sa garab ñu amaat nag beneen produit bu ñuy woowee nature gros tegleel ko nag ñi nga xamante ne si dañoo tuuti lool sew ba amuñu benn forme ñëwal tester nature gros baa ngeen woo Rijal ci 77 943 06 88 diir bu gàtt laa la may nga mel nu la neex ñu am fi nag yeneen i secret yoo xamante ne si mënee su ko wax ci kaw xanaa kay da ngeen di ñëw seet si ñu baa ngeen woo Rijal ci 77 943 06 88 ak góor dëgg 100% kattan ma ne roy du masa ni rëppi إلا الذي استان بي تقوى بتاماتي هنا القواني لواتي دار ماكزة فيما لا من قيام المسجد